bismillahi irrahmani irrahim ahmadullah taala wa usalli wa usallimu ala rasulihi al a'dam sayyidina muhammadin al bashir an nadir wa ala alihi wa sahbihi wa jamihi al anbiya'i wal mursalin. lii mooy téere bi tudd mawaa'idu baligha ku ñu wax Yaqub ibnu imaamul jaami' tudd Abdurrahman ibnu aliyin ibnu Muhammadul Muxtaar moo ko taalif. muy ay waaraate yu yéeme yoo xam ni yenn yi dañ koo jële ci zabuur bi sunu borom subhanahu wa taala wàcce woon ci sayidina Daawud alayhi salaam ak yeneen ni xikma yu am njariñ yoo xam ni dañ koo jële ci yeneen téere yi suñ borom wàcce woon ci yeneen yi mu toll ci fanweeri suura wala fanweeri bunt rek ci nim ko indee. daa tàmbulee ci laaya ji suñ borom di wax naan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. suñ borom daa wax yonent bi ni ko wooteel ci yoonu sa borom ci xikma, maanaam mooy mbir mu ne rek nga teg ko fa nga ko war a teg ak waare goo xam ni day rafet. maanaam woote ci yoonu sa borom te nga teg ko fa nga ko war a teg mu nekk woote gu jaar yoon te ànd ak waraate gu rafet. mu tàmbalee bismillahi rrahmani rrahim. ahmadu danaa sant allah yàlla taala kawe na wa usalli te may julli wa usallimu te may sëlmal. mën nga koo firé it wa usalli te may ñaan dooli teral wa usallimu te may ñaan dooli xéwal ala rasulihi ca yonenteem ba al aadami ka aji màgg sayidina mooy sunu sang muhammadin muhammad al bashiri ka aji bégal way gëm ña an nadiri te aji xupp way weddi ña wa ala alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak i sahabaam wa jamihil anbiyaay ak mbooleem ñi nu solo wal mursalin ak ñi nu yónni. daa tàmbalee ci sant yàlla subhanahu wa taala teg si julli ci yenent bi di sëlmal ci moom, maanaam di ko ñaanal xéewal ak teraanga. yenent bi nga xam ni daa màgg lool, muy suñu sang bi nga xam ni daa boole woon bégale ak a xuppe, di bégal ña gëm tey topp tey xupp ñay weddi ak a moy. ñaan gi mu ñaanal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xéwal ak mucc da koo ñaanal moom yenent bi. ñaan gi nag mu sar ba ca waa këram ak saxaaba yaak mbooleem ambiya yi ak mbooleem mursalini. wa baadu, ginnaaw sant yàlla julli ci yenent bi, fa hada lii kitaabun ab téere la fii boobu nekk na ci mawaa'idu ay waare balighatun yi aji rafet wala yi aji dem dayo manxulatun yi di ñu toxale min ad-daburi ci zabur al munazzali bari bu ñu wàccee ala sayidina Daawud ci yent yàlla Daawud alayhi salaam wa xayrihi ak yeneen min al kutubi ca téere ya al munazzalati ya di ñu wàccee minallahi bàyyi koo ci yàlla subhanahu wa taala ala rusulihi ci yonenteem ya alayhim yàlla nekk ñoom ñëpp assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu. wa jumlatuha mbooleem waaraate yooyu nag, maanaam mbooleem saar yooyu salaatuna fanweer lañ. talaatuna suuratun maanaam fanweeri saar la. ginnaaw bam sant yàlla julli ci yonent bi
daa xamle téere bi ni téere bi day téere la boo xam ne dafa ëmb ay waaraate yu yéeme maanaam yu bari njëriñ lool nga xam ne dañ koo jële ci ad-Dabuur mi nga xam ne day téere bu ñu wàcce woon ci Seydina Daawud alayhi salaam ak it yeneeni waaraate yoo xam ne dañ ko jële ci yeneen téere yi suñ borom wàcce ci yeneen yi mu ñaanal leen nag ñoom ñëpp rek suñ borom defal leen xéewal ak mucc